TFM Miroir du Sénégal ni ngi fii ci hôpital Fann bi nga xamante ni fii nañu denc Papa Thione ngeen gis mobilisation bu mag bi la nga xamante ni que nit ñi ni ngi ñëw taxawu ko ndax képp ku dégg xibaar bi jóge nga fu ne ñëw fàq si fi nga xamante ni moo di fii ci hôpital Fann nu am mbégte nag jàkkaarloog vraiment ay papa ay xarit ay ndaanaan yi nga xamante ni que ñoo ngi ci wàllu télévision mun neen wax ni ñoom nooy référence yi ku ci mel ni papa Bécaye Mbaye moom laay jox kàddu gi laataa may ñëw sama yeneen papa yu baax yi. Bécaye waaw waaye man Alaaji Papa Dieng yaakaar naa benn la rek benn Alaaji Papa Dieng Alaaji Bécaye Alaaji ndeysaan Alaaji Papa Dieng benn la rek. waaw jërëjëf Thione de xam nga ni dem bi mu dem ñëpp la bett te ñëpp la métti tamit waaye mbiru yàlla kenn mënu ci dara mu doon xale boo xam ni nag xale bu baax la xale bu am diine xale bu am jom xale bu bokk ci famille boo xam ni bi mu ñëwee dafa yokk maanaam taxawaayu famille ba yaatal xale yu bari di ay mbokkam di ay rakkam di ay magam ñoom ñëpp mu dugal leen ci musique presque seen waa kër yëpp ay woykat lañu ñu bokkal baay ñu bokkal ndey ñëpp ñi nga xam ne seen i ndey bokk ñëpp daf leen dugal ci musique ba pare jàppale leen nag ñu ci mel ni ñoom Assane Ndiaye ak ñeneen su may lim du jeex kooku nag moo génn àddina tey mooy loo xam ne diis na métti na wante comme li ñuy wax rek ñu teg ko ci loxo yàlla te di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana waaye dama lay wax ne la liggéeyal na askan bi lu rëy ci wàllu musique ak art ak culture bokk na ci parole yi gën a mag ci àddina waxuma sax ci Sénégal mais ci àddina li mu wax tam ci musique ak tamit fi mu ko véhiculé ak fi mu ko yóbbu doon na loo xam ni Sénégal yëpp koy yëg ndax tamit li mu woy Sénégal la ko woyal ko boppam am na morceau yu bari yoo xam ni boo déggee li muy wax nga xam ni li muy wax luy am la bu ko fekkewul li muy wax tamit jamono la li muy wax tamit doon na loo xam ne du xew wi li muy wax yëpp dara du ci xew wi loolu moo tax mënuñu def lu dul ñaanal ko yàlla xare ko àjjana te yéex a ñëw wante de dama ne la perte bu mag a mag la pour musique bi ndax ci icône yi la bokk ñi nga xam ne dañ yóbbu musique bi mu dépassé frontières yi yóbbu ko sur le continent et ailleurs à travers le monde donc Thione Ballago Seck daal bàyyi na fi loo xam ni kenn du ko fàtte heureusement bi fi Wally nekkee ak ñeneen ñi ñoom Assane ak ñoom ñëpp ndax lekk bi tamit bi mu ko tegee seen loxo defe naa dafa bëgg ñu yëkkati ko te yaakaar naa ne xale yi tamit dinañ ko yëkkati ba fa mu tëdd ca àjjana yàlla won ko ni la nga liggéeyoon ba tey yàquwul ndax xale yi nekk ci ginnaaw yëkkati nañu ko te yëkkatiwaay bu rafet. jërëjëf kooku moo di Alaaji Papa Dieng bu 2STV di ndaanaan Sud FM di ndaanaan Kuli Fadrine di papa di ndijaay di xarit tamit ci vraiment culture sénégalaise ak lu baax li nga xamante ni que dañ koy wax saa su ne ngir rek gën di li nga xamante ni ñoo di téléspectateurs yi ku ci topp moo di Alaaji Bécaye Mbaye kenn dootu ko présenté ti di ndaanaan Kuli Fadrine moom nag personnellement yàgg naa am relation ak Papa Thione loolu nag daf ciy dëkk tuune du teew nuy nataan kon Alaaji Bécaye nooy dundee bisu tey bi waaw bis bu metti bis bu tiis yeewu nañu tey dimanche bu naqari waaye nag yàlla mooy dogal nit ku ñam dund di nga ñam dee te àpp bi kenn xamul kañ la lii mooy wane ne rek àdduna jarul dara parce que bis bi day ñëw waaye nag nee nañu boo dee dund da ngay def jëfi kuy dund ndax bis boo fi jógee te bi muy dund def na li mu war yëpp moom Thione nit ku baax dem na Sidaat nit ku jaboot dem na Sidaat nit ku uufoon njabootu ndeyam ak baayam dem na Sidaat nit ku yërëmoon ay rakam dem na di Alaaji Papa Dieng wax léegi ku ci nekk ci ay rakam bi nga demee ba kii daf laa beral daara wutal la instrument jox la sa yëf nga dem liggéeyi noonu la def addunaam yëpp noonu la ko def te lii yëpp woy na ko waaw woy na adduna woy na dëj woy na dee woy na yàlla te boo seetlee ay paroles yi Thione li ci ëpp yàlla la waaw waxoon na ni jamonoy tey ji dee du fi jóg boo deelee fexeel ba sarxe bañ di xawaare te loolu ba tey mi ngi fi te bi mu koy wane woy ak léegi mu mat ëpp na 20 fukki at kon Thione nitu jamono la woon jamono ju nekk rek mën nga cee déglu Thione et puis kilifa gu ne mën ngaa déglu Thione Seck kilifa diini kilifa aada woyu Thione Seck ñëpp mën nañ koo déglu ndaxte bu ci nekk day yar day yeete moo tax tey nag vraiment am na lu nu naqari torop ndegamit dañu ciy ànd ci dogalu suñu borom bi
te ànd ak bërki fan yee daf maa woo ni ma ça fait ay 10 jours ni ma léegi damay génne benn album international damaa bëgg nga sol lu toll ci juróomi yëre ngay indi ba ma koy tooñ ma ne ko coon xanaa yaay jënd yëre yi mu ne ma bi ma lay woyal Bantamba loo jëndoon yow doo bàyyi xam nga dafa neex non dafa neexoon de nature noonu la mel ma ne ko nii yooyu naa waa kon dinaa ñëw mu ne ma wutal sa ñetti yëre yu juróomi yëre yu baax nga ñëw defal ma publicité ma ne ko heure boo paree rek wax ma ñëw ndekatu dootuma woo ba ma koy xaw ma woon ni coon dootuma woo tey lay doog a xam ni coon du ma woo te dootuma woo ba mukk ci àddina waaw lii nag yàlla la yàlla lu mu def rek noonu la jaam bu ko xam noppalu Njaga Mbay loolu la waxoon yàlla moo def li ko neex yàlla ne woon na àppam fii la dina def lépp kërti kërti am jom ñi mu woy ñëpp a ngi ni maa ngi seen maacu ñëpp a ngi fi tey xarit yeeg kóllëre yeeg musiciens yi ñëpp a ngi fi bi muy taxaw di defal hommage Thione Seck Omar Pène te Omar Pène dafa feebar moom xamul woon ni Omar Pène mii feebar moom moo ko fi jëkk a jóge gis nga yàlla dafa garaaw waaw moo tax na ñuy jël suñuy mbir di ko teg ci loxol yàlla boo dénkee sa bopp yàlla dootoo sonn ci àddina waaw kon yàlla na ko yàlla xare àjjana Sidaat Thione yàlla na ko yàlla xare àjjana maa ngi fàttali bi may mujjee wax ak moom ci rajo yow laa doon animé invité ko benn 19h ñëpp waaw ma woote waxtaan ci ak moom lu boobu laa gëj wax ak Thione ci rajo mais du tee chaque fois ñuy waxtaan di weccante xalaat yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana mooy kàddu gi nga xamante ni moom la Alaaji Bécaye Mbaye yëkkati ñaanal ko ki nga xamante ni moo di Thione Ballago Seck. Le monde entier a perdu, l'Afrique a perdu, le Sénégal aussi a perdu un homme de valeur, mais aussi un homme vraiment qui a beaucoup fait pour son pays et puis un homme qui a beaucoup représenté son pays. Thione fu mu dem rek drapeau Sénégal la mës a yóbbu ñu koy gën di firnde nag su ma jógee ci Alaaji Bécaye Mbaye Alaaji Saale Bigué di tamit koo xamante ni mun nañu wax ni c'est un homme de culture Alaaji Saala maa ngi lay nuyu d'abord di la wax ni ban yëg-yëg nga am tey. Sidaat maa ngi lay fay bu baax di nuyu Sénégal gépp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yëg-yëg bi ma am mooy yëg-yëg bi ñëpp am bi ñu yeewoo tey tiis bu metti la ñu yeewwaale Thione dafa nekk suñu mbokk la ba pare nekk suñu mag man mu nekk sama xarit man bokk naa ci ñi mu mujjee defal émission télévision parce que émission bi matagul sax 1 mois te ñoo ngi waroon def deuxième partie bi mardi passé la ñuy wax téléphone ci guddi ci son bi mu woyoon chauffeur bi booy dawal bul caaxaan bul di gestu su ma benn jarbaat góor a jum wooy ko jël air